Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Nga gis ko melni Harun al-Rashid. Amna lumu tané sax touti. Way ñom ñep dañu dem bu mujjé gi. Mu melni yef yi Harun dakante la. Ku tok rek togal sa famille. Ku tok rek togal sa famille te muy lu ñepp bok xolal lool façon ba mu def yépp ak na mu organiser wo yépp ak palais bu kenn xamul palais lan la waaw bayna nahrayn waaw nahri dajla ak nahri al-furat mu def fa palais bu nga xamné minimum ya 22000 tapis de pied ak 38000 tapisserie jardin bi cocotte yi fi nek yeb ay contreplaqué en or mom lañ len woutal pour mo protéger len wa bobu khilafa ban khilafa la waye ku ci nek yalla dafa am fum lay xaar ba mu paré pour dem makka pour aji mu dajé ben nit ñi nan dof la ñi nan du dof yalla di day def lolu lélé mu bëgg la jajj jël malaka solal ko ñëfu nit mu wax ak yow mu tassé koko niko waw lo may yobalé mu niko a هذه قصورهم وهذه قبورهم جيخنا نيغا دون سين بالي ياغي ني واي سين باميل ياغي ني جيخنا دمنا با با اكت خاماتول تي لو مو نيك ناخ نياري بات يوي مي بوبو دولا جاخال بوبو دولا جاخال بي لاي جاخال موي جعفر المنصور ala lol defani yef yi affaireu titer la buy genn fi ak staff bi muy andal ñepp di rot ci souf assalamu alayka ya amir al mu'minin ñepp di sujjot ndax lol la beggone folie de grandeur bobu la beggone ko def diko def ba a ñew tollu ci benn goor jox ko loxo bay rocc rek goor gi tey loxo bi ne ko assalamu alayka ya jaafar mu melni fit bi def ni teret ndax min na ya amir al mu'minin ba nopi mu ni koku lutax ñepp wax ma amir al mu'minin yow nga ni ma ya jaafar deglu len ko bu bax de ok moniko parce que waruma momini ne yeb laj len ba am lu leer ci ñom ni ay sen amir te bëgguma bakkar moniko me jassuno yaade ku nuyu nit nga nuyu walé ko turu bayam mon ko woruma ndax sa baye la jur Jaafar al-Mansour mune garde yi dem len ngeen tejj ko ñu dem tejj ko mom ci guddi gi nelawul lutax nelawul parce que kéré ko lay laaj bopam ndax bayam ko jur wala ndet est-ce que al mansour moy bayam wala det
ñu parce que bayam fatuna yayam fatuna te yaay yi dañuy neub sen doom yi yenn yi te lélé am mag ñukoy xam ba nopi ness nessel mu ngi bari sénégal bari ne koy revendiquer titre dara te famille ba nga ni fa nga koy revendiquer boko fa Jafarul Mansour rek Jafarul Mansour rek de ka affaire bi leru mas na len ko netali ca gannaaw ko ñewon gané ci Serigne Babacar ta ñu ni seutu yonenti bi le dene Serigne Aliou Ngueye dafa amone fayda go deyni ken du ko nuyu mu jaar ci sa sante ko ko nuyu rek marahba rek lay wax Serigne Cheikh neena ma laaj ko ko bis lutax ko la nuyu marahba rek nga koy wax do jaar ci santam muniko woruma to beuguma bakkar mota may yem ci marahba bi ne ko ku ñew na tegn ni seutu yonent bi le nak ci faydam yoyu du baye dara nonu ñew ci wam ni ko seutu yonent bi nga muniko bu sobe yalla muniko lutax bu sobe yalla muniko sama ndaye mako wax ta xawma ndax war na fi sama bay wala det muniko ndax diw diwako jur muniko ci ronni yati la bok bokul ci yaqini yati tawannisa ghayru ma'munat wal furuj mal'a atfal bobo daskin musuko gis Serigne Aliou Ngueye ni ko yow mi seutu yonent bi nga parce que tellement que honnêteté ak auteur bi mu waxe mu gem ni bu newul won seutu yonent bi du ko man Maxtoum Prod N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification